أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi ñu ngi ndokkeel ñëpp ci at mu bees bi nga xam ne nii moom lañ dugg parce que dugg nañ muharram di ñaan yàlla mu may ñu fekke ay at yu baree bari yàlla yokk ci suñu wér-gi-yaram yokk ci suñu xéewal yokk ci suñu lépp defal ñu jàmm ci réew mi defal ko mbooleem jullit ñëpp gannaaw loolu borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ji ne yéen jullit ñi bu leen jeng jëm ci ñi nga xam ne nii dañuy tooñ ndaxte bu ngeen ko defee safara dana leen laal te bu boobaa du ngeen am kenn koo xam ne mën na leen a dimbale ba sauver leen ci loolu kon jeng jëm ci kuy tooñ rek mën naa waral nga am mbugalam safara kon bu ñu jeng jëm ci ñuy tooñ borom bi subhanahu wa taala waxaat ci beneen aaya ne borom bi du sauver benn xeet du sauver benn peuple bu fekkee ñoom dañuy tooñ mais peuple boo xam ne ñoom dañoo taxaw di defar borom bi subhanahu wa taala du leen mbugal jamais kon aaya bi ni koy firee mooy bu fekkee da nga nekk dëkk boo xam ne dëkkab jullit nga nekk dëkk boo xam ne dëkkab jullit nga ñu jullit yi ñoo fa ëpp te ngeen dëkkee tooñ yàlla yéen ñëpp lay mbugal mais bu fekkee ne da ngeen nekk dëkk boo xam ne sax gëm leen ne sax yàlla am na da ngeen am justice mandute yàlla mën na leen sauver ndaxte du leen yàkkamti ndaxte bu ngeen ñëwee ëllëg mën na leen ko fay te bu ñu seetloo suñu peuple musulman bi laa dëkk jullit ñi tooñ da cee teel a commencé bu yàgg depuis sax mën nañ ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte li ñu sauvé rek ñun jullit ñi mooy ñu bëri ci ñun dañ dul liir waaye buñ doon liir ba xam li nekk ci histoire musulman yi bu baax a baax kon mun naa am sax ñu bëri boo moytuwul sax danañ weddi yàlla mais yàlla musal nañu ci loolu ndaxte tooñ dafa teel a commencé ci histoire musulman yi lu dul loo xam ne yàlla yërëm na ko tooñ googu di law ak ay lëndëm yoo xam ne dafa bëri ci ñoom ba ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon a sax di jege yàlla ci teral leen ak yëkkati leen muy ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i doomam ci ñoom ñooñu noonu lañ gën a tooñ tey kenn rek laa ci jël mooy Abu Abdullah al imam al Husayn ndax lu tax feek fan yu néew danañ dugg ci 8e jour wala 9e jour wala 10e jour ci weer bi nga xam ne nii moom mooy weeru Tamxarit ci weer wii nii ci la génnewoon àdduna ci la ko jullit ñi reyoon ay jullit ñoom ñoo ko rey jullit ñoo xam ne dañ doon taxaw di woote woo alquran di woote woo l'islam di mbubboo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo rey imam al Husayn abi Abdullah mu nekk lu ñaaw loo xam ne lu bari ci ñun jullit ñi duñ ko jàngat lu dul lu néew duñ ci xalaat lu dul ñu néew rawatina ñi ñuy tuddee sax ahlu sunna wal jamaa te baat yooyu sax ñu bari ci ñun sax xamuñ fu ñu jugee dañ naan ahlu sunna wal jamaa jàpp ne ñaari baat yi dafa booloo te jamaa gi sax moom moo jiitu ahlu sunna gi danaa ci ñëw insha allah li tax loolu nag jullit ñi di ko def mooy lu ëpp ci jullit ñi toujours foo leen fekk ci neen moom la ñuy gën a faral dëgg moom daanaka dañ koy puus mu tegee fële dëgg ak lum néew doole moom mooy mujj ñaata yoon la neen am ndam ci kaw dëgg mais dañuy dem ba mu yàgg neen gi wàccaat ci suuf ndaxte lu mu yàgg dëgg moom mooy mujj kon même bu neen nekkee ci kaw du tax neen nekk loo xam ne moom mooy am ndam neen du mës a nekk lu baax dëgg toujours moom mooy nekk ci kaw te loolu moom la alquranul karim jàngale loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te loolu moom la ñu fekk ci sahaaba bu mag boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Ammar ibnu Yasir nga xam ne temps yi nga xam ne mu ngi ànd ak imam Ali alayhi salaam di xeex ak groupe bi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee woon al fi'a al baghiya mooy groupe bi nga xam ne dañoo gën a topp di tooñ te Muawiya ak ibnu Abi Sufyan jiite woon leen groupe boobu noonu nga xam ne tooñkat lañ woon ñoom ñoo taxawoon doon xeex ak imam Ali daa ci ñëw ci kanam Ammar ba muy xeex ak ñoom taxaw di jàppale imam Ali boobu mu ngi am 90 ans ne moom dëgg rek lay àndal kon dëgg moom la ñu war a àndal ñi nga xam ne ñoom ñoo rey imam Husayn rey waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ay doomam yu jigéen def leen ay jaam bëggoon leen a def ay jaam mat leen yóbbu leen ci Yazid bi nga xam ne moom la ñu tuddee Yazidul Qurud wal Kilab Yazidu golo yi ak xaj yi ca Dimashq
ñooñu noonu dañ doon woote woo ne ñoom ay jullit lañ ba léegi am na ci jamono ji ñuy woote woo ay jullit lañ ba pare di def na ko si dul noonu dañ doon woote woo ne ñoom ci alquranul karim lañu bokk dañ doon woote woo ne ci sunna ak jamaa ak laa ilaha illa allahu la ñu mbubboo looloo tax ñu war a taxaw kenn ku nekk nga xoolaat ndax li ngay doxal est-ce que réellement dëgg la looloo tax ñun ñëpp ñu war a taxaw xoolaat est-ce que li ñuy woote woo ne moom mooy iman ngëm est-ce que li ñuy woote woo ne moom mooy l'islam est-ce que loolu réellement moom mooy l'islam est-ce que loolu réellement moom mooy iman bi nga xam ne ni moom la alquranul karim jàngale buñ demee ci suratul asri borom bi subhanahu wa taala heure bu waatee lu am solo la moo tax muy wat borom bi muy naan wala asri ngi wat ci takkusaan lan moo tax muy wat daf ne doomu aadama yi yëpp man ak yéen ñëpp ñu nekk ñëpp ñun ñëpp ñu ngi ci pertement ñan ñoo mucc ci loolu yàlla nañu mucc ci loolu mooy illa allazina amanu ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm kon ñan ñooy ñi gëm ñi nga xam ne ñoom ñoo mucc ci pertement boobu noonu ñan la kenn ku nekk war ngaa poser sa bopp question boobu est-ce que ci laa bokk wa amilu salihaati ñuy jëf yu baax yi ba pare yemu ci de ñuy dénkante dëgg kon pour nga nekk koo xam ne da ngaa gëm dëgg moom fu mu la fekk fa la lay bàyyi da ngay nekk ci dëgg doo nekk mukk ci caaxaan wata waasaw aussi tam bi sabri da ngay nekk koo xam ne da ngay dénkante ak muñ ba pare di muñ ci dëgg dara du la ci génne dara lu la ci poussé kon boo nekkul ku dëggu nekk koo xam ne ab tricheur nga mun a nekk ku gëm yàlla te boo nekkul ku gëm yàlla kon bokk nga ci ñi nga xam ne ni dañoo perte te groupe boobu noonu ak ba léegi suñu jamono ji nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañuy kontaan ci rey gi ñu rey Ousseyn wala ayaazu billah ñooñu ñu ngi bokk ci ñële te ñooñu ñëpp borom bi subhanahu wa taala lim leen préparé jarul ñi ci jaar kon mbokk yi lan moo xew li xew mooy gannaaw ba nga xamee ne nii rey nañ Ousmane ibnu Affan du ma dugg ci taarix bi parce que lu gudd la ñëpp ci jullit ñi dañoo ñëw jaayanteeg imam Ali alayhi salaam ne ko yow yaay xalifa bi ñëpp nag ba mu des ahlu Sham ak Muawiya lan la Muawiya layee def ne du ma jaayanteeg moom tant que fayuluñ Ousmane ci ñi ko rey moom moo war a fay wala ki jiite dëkk bi moom moo war a fay yaakaar naa bu ñuy xalaat rek dañoo xam ne ki jiite dëkk bi moom moo war a fay kon moom mooy tooñkat bi ndaxte moom li mu bëggoon moom mooy nekk buur te ba mu jotee ci nguur gi fayul ñi nga xam ne moom ñoom ñoo reyoon Ousmane mais da leen a jël def leen ay buur ay gouverneur def leen ay buur ci yenn dëkk yi kon loolu moom li ko taxoon a jug moom mooy nguur kon peuple bi yëpp peuple jullit ñëpp ñoom ñoo jaayante woon ak imam Ali moom mu bañ ne loolu du am après ay guerre yu bëri am ci diggante jullit ñi Siffin maarakatul Jamal ju bëri ci jullit ñi dee ci ba ni ñu reyee imam Ali ki ko rey mooy Allaim ibnul Muljim muy julli mu ñëw jam ko paaka xool leen imam Ali lan la conseillé doomam bi bañ ko jamee dafa woo Hasan ak Ousseynou ne leen ñëw leen bañ ñëwee mu ne leen maa ngi leen di dénk li ma leen di dénk mooy na ngeen ragal yàlla te bu leen adduna jaral mukk ngeen di tooñ adduna bu leen jaral mukk ngeen di tooñ te na ngeen di def lu baax te na ngeen di dimbale koo xam ne dañ koo tooñ te na ngeen di nekk koo xam ne kuñ tooñ na ngeen ko jàppale koo xam ne dafay tooñ aussi itam na ngeen taxaw jaay ko seen bakkan loolu la leen imam Ali dénk te nit ku baax ku nekk loolu la war a dénk say doom bañ ko faagaagalee imam Ali lu bëri ci xeet yi wala lu ëpp doole ci xeet yi ba mu desaan waa ahlu Sam ñëw jaayanteeg imam al-Hasan muy doomu imam Ali sëtu yenent bi Muawiya bëgg a continuer xeex yi imam Ali xam ne lii su ci demee nit ñu bëri danañ dee mu bind ko lettre ne ko léegi man dama lay bàyyee ak nguur gi léegi yow atteel mais nag ak condition yi mooy lan boo attee parce que boobu buur la boo fi jugee dañ koy delloo mu dem ci shura jullit ñi après ñoom ñooy choisir ku leen neex ñu attee Muawiya daal di war loolu ba muy waaj a dee di forcer jullit ñi pour ñu lan pour ñu jaayanteeg Yazid ñii mu jox leen xaalis ñii mu rey leen Yazid mi nga xam ne ñu bëri ci jullit ñi nee nañ gëmutoon yàlla parce que yaayam nekkutoon jullit ay nijaayam ñëpp ak i bàyyi tax ay nijaayam ñëpp nekkutoon jullit nekkuñu woon jullit da doon naan sàngara bàyyam di ko aaye naan ko booy naan sàngara na nga bàyyi ba guddi nga doog koo naan mais bul dem ci bëccëg bi di naan sàngara nit ñi di la gis ab jullit di def loolu ak yeneen yoo xam ne ci ay musibaam la mbir yu bëri nag xew looloo poussé imam mi nga xam ne mooy imam Hussein pour mu génn dem xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy banu Umayya
waxtu xutba dafay gàtt mais danañ ci tënk li nga xam ne moom moo ci ëpp importance incha allah ci ñaareelu xutba gi ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala jégal ñu suñu borom bàkkaar mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xuseyn ci Karbala lan moo tax mu génn li tax mu génn ay mbir yu danger la yoo xam ne da doon am ci xeetu l'islam bi te Xuseynu mii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Xuseynu ci man la jógee man ci Xuseynu laa jógee mooy xadis bu garaaw comprendre nañ Xuseynu ci yonent bi la jógee ndaxte sëtam la mais yonent bi nan la jógee ci Xuseynu loolu lu ñu war a jàngat te Xuseynu mu ngi bokk ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne yonent bi nee na bàyyi naa ci yéen ñaari mbir yoo xam ne tant que yéen a ngi ciy téye du ngeen mës a réer ñaari mbir yooyu mooy yan mooy alquranul karim ak waa këru yonent bi bëri na xadis boo xam ne dañ koy wax naan alquranul karim ak sunna yonent bi waxul loolu yonent bi li mu wax mooy alquran ak sama waa kër lan moo tax sama waa kër parce que ñoom ñoo gën a xam njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baatu sunna bi buy koy dégg ñu naan sunna léegi sax mun nañ ne sunna moom mooy xadis yi yonent bi yi mu wax mais jamono yi Muawiya lan moo nekkoon sunna mooy kii xutba bu taxawee ci minbar bi bu xutba ba pare balaa muy tëj xutba bi day saaga imam Ali loolu moo nekkoon sunna ba Omar ibn Abdul Aziz ñëwee moom moo ko changé jamaa bi moom moo jiitu sax kalimatu sunna jamaa moom moo jiitu kalimatu sunna ñu bëri dañ naan la al-Maturidi wa Ash'ari ñoom ñoo dajaloo après moo tax ñu tuddee leen ahlu sunna wa jamaa déedéet loolu taarix da kaa dàq parce que amoon na beneen groupe boo xam ne sax ahlu taa lañ leen tuddee ñoom dañ leen la wax toppal ki nga xam ne mooy buur bi même bu fekkee ne sax da laa digal nga mooy yàlla groupe boobu sax jeex na waa saam yi la woon amoon na aussi itam chiatu imam Ali chiatu Abdullah ibn Zubayr amoon na science loolu moo indi kalimatu science kon ay baat la yoo xam ne histoire moo ko réeral mais benn bu nekk am na lu mu doon signifié kon waa kër yonent bi yooyu yonent bi wax ci ñoom ne surtout imam Hassan ak Hussein ne ñoom ñooy jeunesse su aljanna ñoom ñooy sangu jeunesse su aljanna yawmal qiyaama ba pare mu ne Fatimatu ci man la jógee li koy merloo damay merloo est-ce que Fatimatu dana kontaan ci rey gi ñu rey doomam loolu jamais mu ne askan yëpp dañuy topp ba mu des kam sama askan ak ñi ma gorowal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax benn woykat ne doy na rek seen màggaay yéen waa kër yonent bi ku julliwut ci yéen ku ne allahumma salli ala muhammadin wa sallim sa julli baaxul il faut nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kan dayoo bi ñu am ci àdduna yàlla moom moo leen ko jox cër boobu yàlla moom moo leen ko jox kon il faut ñu bëgg leen ndaxte yàlla moom moo ñu digal loolu li tax imam Xuseyn génn nag xadis la boo xam ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na jamono dana ñëw alquran ak buur yi danañ tàqalikoo buñ alquran ak buur yi tàqalikoo yonent bi ne leen bu boobaa na ngeen topp alquran bàyyi fi buur yi bu fekkee ne buur yi dañ fee bàyyi alquran mais buur yi nag bu boobaa ñoom bu ngeen leen bàyyee fii ñoom danañ def naka su dul noonu parce que danañ leen rey saxaaba yi ne ko bu boobaa nu ñuy def mu ne ngeen topp alquran bàyyi leen fi dem leen roy ci ni waa Isa doon def mooy saxaaba Isa yi dañ doon def parce que ñoom daggate nañ ak ay sii daaj leen ci ay dénk mais taxul ñu bàyyi li nga xam ne nii moom mooy dëgg mu ne dee ci topp yàlla moo gën mooy dund ci mooy yàlla posone wala taxaw ci kaw minbar yi di saaga imam Ali loolu bokkoon na ci li tax ki nga xam ne mooy imam Xuseyn génn am na ci ñoom koo xam ne benn borom téere mu ngi tudd Taj mooy Ibnul Muqaffa moom la doon wax mu ne bu fekkee ne buur bi mën naa nekk koo xam ne moom kese dafay féete woon ndox mi ak ngelaw li kenn du nooyi ku dul moom kenn du ko ci bokkaale na ko def ñu ne ko lu tax loolu mu ne parce que loolu daraja lay wone ak grandeur loolu beew lay wone ak mbonte ndox mi nga naan ko yow kese ngelaw li nga nooyi ko yow kese mu fekkee buur bi mën naa def loolu na def loolu bokk na ci li tax imam Xuseyn génn bokk na ci ba léegi yàqute gi nga xamoon ne dafa amoon ci charia julli jumaa ji nii dañ ko doon bàyyi ba timis te ñooñu dañ doon wax am na ci ñoo xam ne ay saxaaba lañ kon même moowu saxaaba sax war nañ ko seetal ñu bàyyi timis ba julli ak jumaa ba timis jot ñu koy doog a julli dañ doon topp nit ñi seen biir kër yi di xool ndax julli nañ julli ci waxtu woo wala déet parce que dañ leen doon forcer ñu dajale timis takkusaan tisbaar timis gee ba gee julli ko benn yoon ku julli sa kër boo moytul ñu rey la dañ ko doon def ci jamono jooju noonu jamono ju xat jooju noonu def nañ kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mbir yu bon la yoo xam ne xewoon na moo tax imam Xuseyn génn pour
déclencher benn révolte boo xam ne dafay changer loolu ba muy génn lan la wax mu ne génnuma ndaxte damaa rëy wala génnuma ndax bëgg a yàq génnuma ndax damay tooñ mais damaa génn pour defar islah defar li nga xam ne mooy sama diine maam damaa génn ngir digle lu baax tere lu bon damaa génn ngir woote jëmee nit ñi ci li nga xam ne nii moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg képp koo xam ne nag topp na ma ci ma ànd ak yow ñu muñ ci lor gi ñu nar a teg képp koo xam ne nag toppoo ma ci sa bopp mais borom bi subhanahu wa taala dana atte imam Husayn moo doon wax ne sa am di wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima li ngeen may tere nii danaa dox jëm ci ndaxte dee nekkul gàcce ñeel nit bu fekkee ne yéene na taxaw ngir dëgg jihaad ngir nekk jullit Husayn moo doon wax ne inni laa ara al mawta illa saada wal xayaatu maa alzalimina illa zulma aw buuma mu ne man gisuma ne dee lu dul mu nekk ndam ak tiitar bu fekkee ne dangaa nar a dund ci biir ñoo xam ne ay tooñkat lañ kon lii moom moo tax Husayn génn dem jàmmaarloog ñi nga xam ne nii ñoom ñooy nit ñu bon ñooñu noonu nga xam ne ñoom dañ doon bu boowoo l'islam parce que ñi def lii mënuñoo nekk ay jullit bisu Tasu'a mooy guddik Tamxarit mooy altine di ñëw Husayn dafa fanaan a julli moog ñi mu àndaloon 70 personnes kese naafile di ñaan ba bët set ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàmmaarloog ñoom 4000 personnes lañ 4000 personnes jàmmaarloog 70 personnes Husayn ne leen yéen woo ngeen ma ba ma ñëw kon bàyyi leen ma dem comme que mënu leen ma bàyyi nangu leen ne daneen def bàyyi leen ma dem bu leen téye sama yoon ñu bañ ne ko il faut ñu deflante ko ak yow ndaxte il faut ñu def li nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad ak Ziyad ibnu Abi ak Yazid li mu leen digal il faut ñu def ko mooy il faut ñu rey leen am na doomam joo xam ne radian da doon nàmp bëgg a naan mar ndax seen ndox sax dañ leen koo aaye fett lañ jël natt ko ba mu jug ñu dóor ko mu dee surtout yeneen bi la kooku mu ngi tudd Abdullah ibnu Husayn ak ñeneen ci doomu Husayn ñiñ ci rey niñ bëree kenn xamul nuñ toll daanaka ñi ci mucc bëriwuñ ñoo ñoo tax tey ñu am li nga xam ne mooy surtout yeneen bi ci àdduna bi guerre bi ni mu commencé xeex bi ci 70 personnes ak 4000 yi dañ doon def mubaaraza mooy benn ak benn bañ gisee ne ñooñu Husayn parce que ñoo gën a jàmbaare ñu ngi leen di faagaagal ñu commencé song bañ songee aussi tam ñu faagaagal leen ñu daal di leen wër di leen rey kenn par kenn dem ba ci jigéen ñi fi ñu nekkoon sax ñu taal Husayn ne leen bu fekkee ne gëmatu leen yàlla na ngeen nekk ñoo xam ne dañoo libre ay nit ñoo xam ne dañoo libre nit ku libre nag mooy koo xam ne doo def lu bon même boo gëmul yàlla kon mbir yi ni mu gën a gàttee noonu la demee Husayn bañ reyee doomam jooju lan la def mu ne yàlla lii xew nii sa kanam la yaa ngi koy gis baat boobu rek la waxut beneen baat lii mooy ngëm yàlla dëgg-dëgg rakkam bi nga xam ne mooy Zeynab ibnu Ali commencé dajale bopp yi nga xam ne moom lañ dagg bopp doomu magam yi nga xam ne moom lañ dagg ak deret ji di ko yëkkati ci kaw naan yàlla xoolal li nga xam ne nii moom lañ joxe ci xurba xoolal liñ la jox parce que ñoom la natt boobu noonu dal ki nga xam ne mooy am na koo xam ne ci Husayn ci ñëwaat Husayn la àndaloon dafa xamoon ba mu jugee xam ne ñu naan ko Husayn rey nañ Husayn paaka la yoroon dafa xamoon mënoon naa tappale dem mais déedéet parce que dafa dëggu dafa continuer xeex ba dee ak yeneen yi ci topp mooy ay Amr ibn Sa'id ak Ziyad ibn Abi ak ñooñu ne léegi nañ dagg bopp Husayn bi ñu dagg bopp Husayn bi Ziyad ibn Abi ne léegi fas yi ngeen yor ak seen kii yi dawale leen ko ci kaw biiram bi summi leen yére yi ak yére yim sol yëpp ak kaala gi gannaaw bañ daggee bopp yi ñu ne dawale leen fas yi ci kaw biiram bi kaw dëndëm bi ñuy def loolu sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee nañ ay jullit la te ba léegi mu ngi am ci àdduna bi kon lii dafa nekk loo xam ne waruñ koo bàyyi muy naax saay parce que lii dafa war a éveiller ci ñun conscience mondiale boo xam ne dañ koy war di fàttaliku toujours di poser wu ay questions yoo xam ne mooy pourquoi yàlla bàyyi lii nii mu xew pourquoi yàlla bàyyi lii aussi tam mu xew ci imam Husayn te mu nekk koo xam ne jamono jooju kenn gënu ko ci jamono jooju noonu lan moo tax yàlla bàyyi loolu noonu mu xew moo tax kenn ku nekk ci ñun war na ci def ay jàngat yoo xam ne dana ko ci jàngat bu baax a baax ñu yemale ko foofu parce que am na ay karamaat yu bëri yoo xam ne feeñ na
mais waxtu wi moom moo gàtt yéemale ko foofu ba beneen yoon ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla ñu ràmm boole ñu ak imam Husayn alayhi salaam te jégal ñu suñu bàkkaar yëpp rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا